d'enlever un comportement suspect du gouvernement qui tente d'enlever une loi qu'on juge opportune, excusez-moi, d'enlever un comportement suspect du gouvernement qui tend de plus en plus à accepter, à tolérer l'acte homosexuel. Et nous disons que le peuple sénégalais, que vous voyez, est-ce que ce peuple-là accepte l'homosexualité? Est-ce que ce peuple-là accepte l'homosexualité? Est-ce qu'un peuple qui accepte l'homosexualité et qui le tolère va sortir à ce climat chaud et demander à ce que l'homosexualité soit définitivement interdite? Vous savez que donc ce peuple-là n'est pas en phase avec Ousmane Sonko. Ce peuple ne parle pas le même langage qu'Ousmane Sonko en matière d'homosexualité. Donc, ma profité ci sax lay leen benn affaire quoi ñaata ci yéen ñoo dégg nasaraan si waaw bu baax français bi quoi parce que am naa beneen chaîne boo xam ne chaîne français la te bëgg naa ngeen def ngeen jàpp ci donc muy na waaye après naa si ñëwaat quoi mais dama bëggoon ngeen xool ndax dégg ngeen li waa ji wax exemple quoi parce que nee na dañoo am benn gouvernement boo xam ne dafa nekk de plus en plus di tendre vers xam nga laa xaw ma nu ñu ko waxtee sax waaw maanaam mel ni ñooñu daal dañuy commencé nangu gouvernement bi dañuy commencé nangu maanaam acte homosexuel boobu noonu quoi xaaral ma delluwaat tuuti. À accepter, à tolérer le suspect du gouvernement qui tente d'enlever un comportement suspect du gouvernement qui tend de plus en plus à accepter, à tolérer l'acte homosexuel. Donc nee na ñoom dañoo nekk ci tànku maanaam dindi benn comportement bu suspect bu ñu gis ñoom ci gouvernement bi boo xam ne dafa nekk di tendre dafa nekk di jëm plus ñuy dem plus ñuy jëm ci nangu l'acte am homosexuel quoi. waaw dégg ngeen mooy li ma doon wax sànq ci vidéo bi mujj waaw mooy que ni ñii en fait dañoo nekk di def iblis quoi en fait waaw dañoo bëgg jaxase askan bi ak gouvernement bi di ñu bëgg gëmloo que ni maanaam gouvernement bi dafa nekk di tolérer mbirum góor jigéen ba tax duñu voté loi bi ba tax duñ ko xeex ba tax léegi ñii ils sont en train de faire l'apologie de l'homosexualité ñoom ñoo nekk di def apologie homosexualité actuellement xam ndax dégg ngeen bu baax a baax may waxee waaw te plus ñuy dem ci manifestation bi plus li may wax nii muy leer donc naa ci def vidéo bàkku fi di ngeen ko gis ñoom ñoo nekk di def l'apologie de l'homosexualité ñoom ñoo nekk di def la promotion wu tubaab boobu noonu nga xam ne moo fi ñëwoon nee na muy biir Dakar après xam lan moom góor jigéen la ñoom ñoo fi nekk di ko promouvoir actuellement quoi waaw donc lii ñuy def ñun xam nañ bu baax ce que c'est ñoo nekk di manipuler askan bi bëgg ñoo jaxaseeg sunu nguur sunu gouvernement te loolu duñ ko nangu neen leen woon que ñi ñoo leen gën a yeewu waaw fi ñu laal nag dafa nekk benn point bu sensible boo xam ne xam nañ que ni amul sénégalais buy nangu mbirum góor jigéen amul duñ ko nangu jamais léegi nag ñoom instant bii nii lii sànni tàccu la ci ñoom c'est-à-dire moom lii nañuy utiliser pour mën a monter askan bi ak gouvernement bi mu des nag ci ñun askan bi ñu am xel bañ a toog n'importe qui ñëw di ñu manipuler ñii ku ci taxaw sax ne jullit la xan bëgg a takkal moroomu jullitam xam leen que ni du jullit li nekk ci suuf man de di ma leer mooy que ni bu ñu gasoon tuuti bu ñu gasoon tuuti gis bu ñu gasoon tuuti rek gis lobi billaay wala taalaay bu ñu xooloon tuuti ci biir xool yi nekk ci ginnaaw xool loxo bi leen di puus waaye gis nañ fi imam bu nekk waaye ca Paris ne ñoom dañuy jiite dañoo créé seen jàkka est-ce que yoruñu sax ñoom seen alxuraan léegi est-ce que loolu maanaam bukki mën na déguisé wu doon lu ne waxuma la sàngoo deru bëy képp waaye sàngoo deru xarak deru ginaar sax bukki léegi mën na ko sàngoo ne leen bàyyi xel buñ leen nangu ñuy manipuler ñu waaw nañ leen seetaan instant bii nii comme dessin animé te ngeen xam ni que lii mooy le premier gay pride déguisé du Sénégal lii mun maa ko wax on verra rek après incha allah.